xam naa ni pour ñi ciy liggéey notamment jigéen ñu baax ñi nga xam ni ñu ngi ci commerce bi gis ni néew na doole nga dooleel ko ndax lu ngeen am ci kër yi ngeen ko jëmale kon dinañ ci taxaw fexe ba doole DER yokku parce que gisuñu fi lu bees malheureusement gisuñu ko te it naruñu ko def ci juróomi at yi kon li ci nekk nañu fexe mu gën a dox gën a doxal nag ñëpp gën a doxal ñëpp parce que moi je suis partisan de l'équité je suis partisan de la justice dama jàpp doomu Sénégal noo mën ci mel ak foo mën ci féete état daf la war a jàppale état warul def politique politicienne di wax kii laa àndal kii mooy sama mbokk kii mooy sama xarit loolu de man yàgg naa ko xeex bi may nekk ministre des finances dañ ma daan wax ni ñii ànduñu gouvernement pourtant ñu ngi sa biir cabinet ma nga leen déedéet loolu boolewuñu bu politique jotee na ku nekk dem fi nga bëgg jàpp naa ni man fi ma nekk moo gën mais bu politique bi jeexee li nga xam ne dañ ko bokk muy réew mi li nga xam ne kenn ëpp ci droit kenn na ko jënd ci ñëpp gis seen bopp moo tax may wax xale yi bu leen nangu ku leen di manipuler bu leen nangu ku leen di dox seen xel def leen erreur ci mars bi passé dañ ko jooyanti ci jàmm waxuma ñu ut majorité